sida ben xétu fébo sey la bi dab adina bi ci ay 1983 quelques années plus tard seulement en 1986 Sénégal am enregistré son premier cas xétu doomu jang wala bo xamné su duggé ci sa biir yaram day néwal say soldat yi ar sa yaram ba ñu néw ba en tout cas ba ñu néw ba ñu bëgg jeex su boba mu xalal yenen febar bi né len mën ngeen ñew néwal na ko légui lool moy non lool moy doomu jang bi ñu de sida ni muy mandar gi wo non lañ ko tuddé ni muy def su duggé sa yaram non lañ ko tuddé manam xétu doomu febar la bo xamné bu su duggé ci sa biir yaram day néwal say soldat di len way ben par ben waaw sida de way na ñu bëri sax mais actuellement ni wayitul ken mais avant ñukoy ñuy am médicament yi ñu am légui xawna fay jéxal ñu bëri mom manam ba légui ni sa peuture sida dañ ko am ta xamoko jémo ko xam ndax ku nek man ko xam moy dépistage bi so ko xamul comme yenen febar yep yenen febar yep yo xamne tam so nekke ci sa yam to xamoko man la way mais so ko télé xam do tulé way bon ci dal ni koy niñ koy walante moy ci ñett buntu sey walante ci walu sey bobo gëna bëri fi ci suñu rew buntu devet so demé ci yenen rew yi walante ci walu devet mo fa upp c'est tout une consommateur de drogue injectable ak walante ci digënté yaay ak doom ci suku ëmbé ba suy mucc ba suy wëss donc ñett buntu yoy lay lañ koy walante heureusement aussi pour adina bi ñett buntu yoy kessa la amul benen buntu ñett yoy nak soko faté buntu bu nak nga fat ko walante bi day taxaw donc buntu sey ngay moytu di sey te do aar moy protéger wu ci walu sida moy utiliser préservatif wul ku jigéen ko mbaa ku góor ki bañ nañu bu wut nañu préservatif pour di góor wut nañu préservatif pour jigéen mbaa nga yem ci kenn mu yem ci yow te fekk yéen ñaam ñëpp kenn ci amul doomu jàngoro bi ou bien li ci gën a wóor sax na mooy maanu bañu sëy soo laalul sëyoo jege woo takko kenn du la wal doomu jàngoro sida ci walu sëy léegi nag ci wàllu déwet wax naa ko sax ngay moytu sa déwet di jaxasoo ak déwetu kenneen mooy même su ngeen bokke même su dee sa frère sa sœur mbaa sa jabar suy nacc bu laal déwetam ak sa loxo neen solal gant mbaa nga jël mbuusu taizen au moins nga sol parce que jamono bi kenn xamul kan mooy kan nit ki mën na apparemment en bonne santé te fekk mu ngi dund ak doomu jàngoro bi donc loolu donc ci walu ñetti buntu lay duggé ci doomu adama ñetti buntu yoyu lañ koy moyto aussi li ci dess yépp après sida du ko joxe bokk ak moom auto ngeen bokk lekk loolu yépp bokk naan ataay loolu yépp du tax mu wàll sida mooy laal doon wax ñetti buntu yi lañ koy moyto moytu ci wàllu sëy moytu ci wàllu déwet bu jaxasoo même gis ngeen ci espoir bi bañ nañu ba ci sport ci sport de combat yi muy même ci culture bi ci fetchkat yi ak yooyu ku ci nacc ci seen bi dañ lay génn su dee combat dañu arrêté combat bi arrêté faj góom bi pour déwet bu bañ a jaxasoo su dee ci football aussi sooy nacc dañ lay génn